Ya begini ya bagas, begini kemas aja bagas, ini yang ini. Isa me bindene ñew len ana video yi mu ngi daw ka ini wal ina ay tosu leer rek gudiwul non non graw ne telephone bu daw ana telephone bu daw ci taal tosu ana fur ini fursel ñuy bi sa mori han ngoñu gudi mom ak jaan mom han dina yeme re way bayil ñom ñu xëc sa bi rek ngeen man na solo ci bir ngoñ may bir sa ko di may dañ koy tek ni rek sa fal yang je risque de ngoñu gudi ni bay fa ñoy dem na benen ñu adé han amna ko mala ba mu arrester wu ko ngi dem am ngi dem am ngi dem sa baram bi pousser sa baram bi mu ngi dem bi yagul ko wala may baxna waaw may daw gis nga leg legi dañ ñew dibeul la bu le dimbe le ba paré ngay taxaw dem ay wax yo xamanteni ni dang koy wax ñun amna ci yo xamanteni dañ ci neeku wa ñoñu da ngay leen di bay ba nga amé problème ñun nga wo wa legi yow ñu ñew dimbali la nga taxaw naan ay bëgg ñewé fi ndax li nga fi ñewé wala na nga fi ñewé té xalaatu won lool nga dem hôpital ñu la demal ci Mori Serpent nga ñew ba ngay ñew ci ñun nga am lo yek am lo santé bu taxon di restaurant wala ñu croiser suñu bala da ngay dé ñu demal la ba paré ñew sa kbarap xol gis ñu la nga xamanteni ni mo lor ñu wax la la té né wax la li nga xamanteni mo fi né nga man ko def ñak ko mëna def loolu yo la concerné ay dég bu paré def seen yoon dem fenen sax dem ci gënal kër nga xey di ñu wonan ñu vidéo bi nga filmé ni wala vidéo bi nga def ni Mori wala vidéo bi nga def na paré seen dof dof gi yeen nga xamni limay def dama koy filmé yéne ko gëna xam kumay xam ci net bi fi nga ma xamé sama téléphone mako joxé ci net bi fi kumay wo fi nga ma mëna wowé yaay dégg bax kon mo wé fi sétané ma ci fi ba paré mo ñeu dimbalé la ba paré nga may wo na ma vidéo bi dé bëggu na nga sifirmé ko wala vidéo bi ni wala vidéo bi na yaay kan ah wéy mo lo ko sa bop bakki rasul mo neex na ko muy vidéo muy ñak vidéo ci am dëgg la am lo xam tane ni mu neex na ko nit mo la koy manal lo am la mais yow mo lo ko sa bop yalla da bin tay mulul yalla mo may ni xagn ni ni mu jox len ni mu bañ leena jox kene mo ne ak lila yalla defal far fos jam amna ci ño xamanteni bu duggé seen kër man la ni wo bu maté seen ñoon man ci man len ko indi mu neex mu nakari dama koy lugu man la yalla def lolu mo no ci dara keneen ak keneen mo no ci dara yow may tok fe di commenter ak di wax yow la neex rek kene duggo dundé ñew fekk ma fi may liggéey nga taxaw ni mo lolu def lolu def la mo neex la taxaw fu la neex wax ci ma sax lolu yow yow la concerné kon ñun ñi rek ñu ngi ni taxaw def ci vidéo wax après mu neex duggal mu ñakkal ba ñoo neex bañ ko duggal ko ñu la concerné yaangi deg mais yow fekk da nga am man wala da nga sañ wala da nga ni li la ñew fekk mo li fu mu def ba nga ñew fekk fa mi def intervention jaar nga ñew ko eh nga ko fi do fi defé vidéo wala yow li ngay def ni jël fi boba nga xam lepp deug la mais nga tok fe di bind wala nga tok fe di wax man amu problème du tay di len wax ak ñen wara waxal di len def ñen wara def duggu fi ñu wara duggu kil wër japp lu kenn du japp moy deug man Mori la wax de billahi wala def lu serigne dul def lolo am lolo yalla may na ma lu serigne ñima wul lolo leer yalla may na ma fu serigne ñima lu duggu ba duggu fa yalla may na ma may japp lu serigne ñima la japp yalla ma la ko may sama bu mu oy def deug la kenn mu ñu dara wax leena yalla billahi ay leen yalla Mori li ngeen ko defal dindu ko wax leen ko ko dañ ko mëna wax kalen mo xet ko ni baax li kan mo no mo na fay yek ci kaw tos bi ni ben sax pe ben sax ala akon bagage yep da taxone buntu bi kon gra ah yeen ni ngi soko wax ay waji nay mi fi de kon sax mi xet sax nice leg weru ni ko nexe takone sa kon pousser le bagage eh kay ñewal ñewal dugul dugul pousser le bagage do xati bi o ci ñu am le pepp ba ba ci ko rek xati xati rek yow ko xati la ko rek mo nice
amara ci mo fa yé car dé kale bi ngi ko gisee ni nekkol ni fi xala kenn lepp kenn lepp ñu gën non doy soxu wacc dam nga jaay fi ah day sa ba sa yaangi naw de yow lu motax ngi ragal ban ban bi la jox ko sama ah yaangi naw ah bi ga la jox mu noy may taal na taay mo moye gëna ñëw ho papi to ha mo la gëna ñëw re mo on bi ga mo bëgg do na ay yaay de bu ngeen xamone sax ci jaan bi mu wax ni mu mel jaan bu graawal na bu ngeen dara ci mo lay dang koy yiss ah na boko te ni mo ñax mi ngay gis ni bu ci doxé rek nga sante bu le ak lu ñax mu bari bari te ko bu ci yegul rek nga ko sante dan goy mi nak heure bi woro na fi ngeen jaay goy mi de ha ah woy ah okay ah yi de indi ay jaan rek quoi woy goy mi woy ha ko na xam tan ro na goy mi baara indi legui de se yene wu mo nga ka rut day ma nga dugg comme ni de nga dugg